أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب صل على الحبيب محمد والآل والأصحاب من قد فضلوا أزكى صلاة مع سلام والتدم رضوانهم يا من لوجهك أعملوا mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen ziar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah tey leen di seedaloo yeesal gu ñuy yeesal sunu njëbbal ak sunu yaakaar ak sunu fonk bu baax al Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ñu fas yéene wéyal ci tey ci bindu fukkeel bi ak juróom ci téere Sëriñ Tuubaa bi di Masaalikul Jinaan ñu ngi taxawoon ci jëf yu baax yi nga xam ne baax naa def ci fukki fan ci weeru muharram te mooy yawma ashura tey nag ñu fas yéene waxtaanee xew-xew yi nga xam ne moo ci amoon te sëriñ bi tudd ko ci téere bi mu ne tumma li ashura ashyaa'u tura maxsuusatan bihi rawaha man dara muy wax ne ci bisu ashura ay mbir xewoon na ci yoo xam ne daanaka ci bis boobu rek la mas a xew ci bis boobu rek la mas a xew te boroom xam-xam yi nettali ko daal di koy leeral moom mu fas yéene ko leeral fii ci téere bi mu ne fa fiihi taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awwali nabi mu ne ci bis boobu ci la sunu borom jéggale woon sayduna adam mi nga xam ne mbokkam ma Xawwa sunu borom daf leen a joxoon ndigal ngir ñu bañ a lekk ci ak garab gum leen tere woon ci aljanna ba iblis laanatullahi alayhi daal di jax-jaxal seen xol bañ lekk ca sunu boroom mere leen ca ba wax ne aadama de ku mooy boroomam la waaye sunu boroom itam daal ne waaye dafa jéggalu boroomam da koy jéggal kon jéggal googa ci bis boobu la amee woon mooy bi sunu boroom di waxee ci alquran suratu Taaha bi ko seytaane di wax fa waswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa aadamu hal adulluka ala shajarati alxuldi wa mulkin laa yablaa fa akalaa minha fa badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqi aljanna wa asaa aadamu rabbahu fa gawaa waaye nag thumma jtabahu rabbahu fa taaba alayhi wa hada kon tuub googu jéggal googu suñu boroom jéggal ko ci bisu ashura boobu la amee woon mu ne wastawati safinatu almaaluma fiihi ala aljuudiyi mustaqima sayduna nuux bi nga xamee ne sunu borom nit yi nga xam ne ñoom la ko sunu borom nit ñi nga xamante ñoom la ko sunu borom yónni woon ñu ngi ko doon xatal ak yu mel noonu ci la ko sunu borom joxee ndigal mu am ci genn gaal gum yéeg mook ñi nga xam ne ñoom la yaakaar mook ñi nga xam ne ñoo ko topp gëmoon ko biñ leen joxee ndigal ñu dugg ci gaal gi nag comme ni ñu xamee xissa bi nga xam ne dafa tukkaloon àdduna boobu rek taw bu bari li ñuy wax tuufaan xew ca mooy ndox mi di génnee ci suuf di jógee ci asamaan si itam xew ca ba nga xam ne képp ku gëmul woon Seydina Nuux rek dafa tàbbi ca géej ga faatu kon gaal ga ba muy dal ca ba muy taxaw ca doj wu ñuy wax doju juudi foofa la ko ci bisu ashura boobu la xewoon maanaam ba muy àgg ca doj woowu ñuy joxe juudi yi nga xam ne ci la suñu borom waxee ne kon buñ ko defee danañ mucc ba muy àgg ca doju juudi woowu itam loolu bisu ashura la woon moom daal day mel ne Seydina Nuux ba ko suñu borom di musal ci noonam ya bisu ashura la xewoon moom am na ci sortu Hud rek fi muy waxee xaala saawi ila bi muy wax doomam ji ne ko yaa bunayya irkab ma'anaa wala takun minal kaafiriin ndax man sa'aawi ilaa jabalin ya'simunii minal maa xaala wala boog doom ja wax ko ne ko sa'aawi ilaa jabalin ya'simunii minal maa mu ne ko laa aasima al-yawma min amrillah illaa man rahim wa haala baynahumaa al-mawju fa kaana minal mughraqiin wa qiila yaa ardu ibla'i maa'aki wa yaa samaa'u aqli'i wa ghiida al-maa'u wa qudiya al-amru wastawaa ala al-juudi sunu borom yonent Yàlla Nuux wax doomam ji ne ko yéegal ci gaal gi mu bañ mu ne ko man dinaa dem foo xam ne ci lay mucc Seydina Nuux na ko tey mucc du am ndax yàlla ku gëmul yàlla rek du mucc sunu borom daal di def la muy def suuf si gàll asamaan si wàcc am ndox ak yooyu lay xew daal di xew mu daal di àgg ci jotu juudi boobu kon
loolu bisu ashura la amee woon. wa fiihi falqu baxrihi li Muusa wa hakada wulida fiihi Isa. Sayyiduna Muusa itam bi nga xamee ne Firawna laxnatullahi alayhi wax na maanaam takkaayu na ba dëgër ngir dab Sayyiduna Muusa ak gaayam yooyu nga xam ne dañ doon daw ngir génn dëkk bi, ba mu jug ak gàngooram ñëw ba ci géej gi nga xam ne Sayyiduna Muusa sax ñi mu àndaloon doon nañ ko wax ne ko tey de danañ ñu dab, waaye suñu borom jox ko ndigal mu fëgg yatam wa ci géej gi daal def ñaari xaaj ñu daal di jàll. ci loolu tamit bisu Ashura la amoon fii ci suratu Shu'ara am na ca fa awxayna ila Muusa an yadrib bi asaaka al-bahra fanfalaqa fa kaana kullu firqin kat-tawdi al-azim wa azlafna thamma al-aaxirin wa anjaynaa Muusa wa man ma'ahu ajmain thumma aghraqna al-aaxirin gi dana ñëw ci bayt bi topp. waaye wa hakada walida fiihi Isa, mu ne ci bis boobu itam ci la Seydina Isa gane àdduna. Seydina Isa xam nañ ne amul wajur wu góor, ci Sayyidatuna Maryam la ko sunu borom jaal mu gane àdduna. loolu tamit bisu Ashura la amee woon. wa fiihi igraqun li firawna kada xuruju yunusa min alxuuti xuda. igraqu firawna moom laa waxoon mooy thumma aghraqna al-aaxirin, mooy firawna ak gaayam ne sunu borom daal di leen di nuural ñu daal di faatu ñoom ñëpp. loolu tamit ci fukki fan ci weeru muharram la amee woon, kon bokk na ci xew-xew yi nga xam ne moo amoon ci bisu Ashura. ni ko noonu Seydina Yuusuf ba ko géej ga wanne itam ca ba muy wax suñu borom ne laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin, ak fa ko suñu borom di waxee faltaqamahu al-xuutu wa huwa mulim, daan ne falawlaa annahu kaana mina al-musabbihiin la labitha fi batnihi ilaa yawmi yub'athuun. kon moom itam ca génn googu mu génnoon ci géej ga ca jën wa bu ko jën wa wannee, loolu tamit génn ga mu génn ci bisu Ashura la amee woon. thumma alayhi taaba rabbuna alxalim fiihi kada xuruju Yuusuf alkarim. ni ma ko waxee léegi Seydina Yunus moom tamit jéggal gi ci bis boobu la amee woon. Yuusuf itam bi ko mbokkam yi bëggee sànq ba maanaam biñ xam ngeen ni ñu xamee xese bi rek biñ waxtaanee ak baayam ba baayam bàyyi ko mu ànd ak ñoom dem fooy ak yooyu noonu, fekk ñoom dañoo naroon ci moom yeneen i pexe. bañ génn ak moom dëkk bi ku tàmbali ko sonal, am ñu ne nañ ko faat, am ñu ne déedéet nañ ko sànni ci benn jubb, ci benn jubb mooy benn pax wala benn teen boo xam ne ci lañ ko sànni. ca la ko sunu borom génnee ba ñu koy jënd noonu gis ko daal di koy jënd. mooy fi ñu waxee naan uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman salihin. waaye am kenn ci ñoom ku wax ne laa taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabati al-jubbi yaltaqithu ba'da as-sayyara in kuntum fa'ilin. moo tax mu ne summa alayhi taaba rabbuna al-halim fiihi kada xuruju Yusuf al-karim min jubbihi. wa fiihi aydan sallama xalilahu min naarihi fa salima. ba buur booba waxee ne xarriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, ca la sunu borom ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. biñ ko sànnee ci safara sa sunu borom ci bis boobu itam la ko musale woon ci sawara sa, def ko mu sedd lool, sedd bu ànd ak jàmm. wa fiihi rafu dil ula Idrisa wa rafu ruuxihi taqiyi Isa. ci la sunu borom yëkkati woon Seydina Idris tamit, ci la yëkkati woon Seydina Muusa Seydina Isa itam bi ko yahuud yi jàppee takk ko, ci la ko sunu borom wutale ak keneen dal di koy ci la ko wutalee ak keneen dal di fay indiwaat ku nuróog moom daal di koy yéegal. loolu tamit ci bisu Ashura la amee woon. wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda gaafiran lahu ma faala. Seydina Daawud ci la ko sunu borom jéggale woon yi tamit ni ko alxuraan nettalee bi ko sunu borom bi ko ñaari nit ñëwee di àtte ci moom, maanaam am ñaari xulookat ñëwoon di àtte ngir mu àtte leen.
mu bàyyi maanaam mayul kenn ki mu wax daal di àtte rek ci la ko suñu borom jéggalee tamit loolu mu defoon mooy fastaghfara rabbahu wa qarra raaki'an wa anaab ci suratu Saad wala suratu Daawud wa fiihi yuksa baytuhu alxaram alayhim salaatu wassalaam. mu ne ci bisu Ashura itam la sunu borom di sàngee kaaba gi yuksa baytuhu alxaram. sàng gi nag fii xëy na sàngug baatin lañ ko mën a jàppee ndax xam nañ ñun benn bis boo xam ne ci la ñuy soppi mbubbum kaaba ga ci zahir nga xam ne dañ koy solalaat beneen mbalaan loolu ci du am bis bi mu am bokk ak bisu Ashura waaye xëy na fii bu ñu waxee sàng xëy na sàngug baatin lay doon kon daal xew-xew yëpp ci Ashura la xewe woon di foog ne li ñu doon wax leer na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.